أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين والداعين بدعوتهم إلى يوم الدين suñu bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara te di leen baalu àq tey baal àq ñépp tey ñaanal ñi fi wuy ji seen boroom ci diggante daaw ak ren suñu boroom jéggal leen te yërëm leen te nun ñii fi desandi suñu boroom may ñu ak wér gu ànd akum xel gu ñu ko mën a jaamoo xam ngeen ne ñaari at yi ñu génn ci xalaati tubaab yi ak ñi leen fi nekkal kenn tëlu te dajale mbooloo kon ren bu ñu nangoo mbooloo daje te néewuñu feebar bi jeex na am na lu muy tegtale moo tax ñi ngi massawu ñépp tey ndokkeel mboolem ñi ñu bokkal bis bii mu nekk nag bis boo xam ne nun ñi ko séq bis bu rëy la ci nun ngir ki ñu ci jagleel ay ñaan muy as-Sayyida Aysatu Mbàkke bintul Xadim di ci fàttaliku itam ay jikkoom ndax ay sëtam man cee jariñu bis bi nag nañu ko daa defe rekk te mooy dem ci kii fi jiite yoonu murit yeesali ndigal li muy sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàggal nu fi te boole nu may ak wér te ñaan googu yàlla na law ba àgg ci mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi te suñu boroom aar leen ci lépp lu nar a wàññi pas-pasub ñi leen def royukaay bis bi nag bu ñu masaana toll ci waxtu wii daanañu fi yëkkati ay kàddu yoo xam ne bu ñu ko fi waxee bala ñu ko waxaat weer wi dellu ci déwén moo tax am na ñoo xam ne diir boobu dafa xaw a yàgg ci ñoom waaye ma xamal leen ne képp ku bëgg di wax lu neexul ñu bari di soreel say wax yàqu ko wax ji nag dana gàtt ci ki ci dégg lu ko neex waaye noonu lay guddee ci ki ci dégg lu ko neexul kon ñu xam ne waxuma ak jëmmi kenn jikko yi ci lay wax te maag ñépp a ko bokk moo tax damay fàttali sama bopp di fàttali bokk jullit yi ñu gën a tënku ci ak ragal yàlla ak wéetal ko ak sellal sunu jaamu ko ca na mu ko taamoo koo xam ne nag ba mu lay sàkk tàgguwul kenn te la taxoon mu bind la mooy nga jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn kon sa ite ci jaamu ko nga war caa farlu jullit nag dafa war a wéetal yàlla ci ak jaamu yàllaam tey bàyyi xel li suñu borom mënal jaam bi te sañal ko ko te kenn fekku ko ca ñu war a xam ne dig bi ñu suñu borom àppal ñu war koo génn àdduna te xamuñu kañ lay doon ak fu muy xewe te ni ñu umpulee woon suñu ganek àdduna bu ñu koy génn di wuy ji borom bi subhanahu wa taala noonu la ñuy umpe moo tax kenn waru fiy sànq sa waxtu ci ay neen jaam bi nag li war a jiitu ci moom mooy mu deñu réer ba mën a xam ki mu war a jaamu ak na mu koy jaamoo ndax loo xam ne boo ca sooboo gëm-gëm moo la cay téye te ngëm bu ko xam-xam jiituwul sellal ko dafay jafe te yàlla nee na laa ikraha fi diin xad tabayyana rusdu min alxay fa man yakfur bittaaxuuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati lwusqa lam fisaama laha wallahu samiun alim moo tax jullit piir yi itam warul di wuy ji woote képp kuy woote jëm ci jaamu bakkanam ak kuy woote dara ci mbirum di jéem a xam lay xew ëllëg ak koo xam ne dafay àttewoo ci ludul lu yàlla wàcce te ñu xam ne li ñu yàlla digal mooy jaamu yàlla gu sell tey sori lépp luy nirug bokkaale nag ku koy def réere nga sa boroom
te ak njub dalay sori te doomu aadama bu ne war naa bàyyi xel kan mooy allahu alladi xalaqa samawati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayamin summa stawa ala al ars ma lakum min dunihi min waliyin wala safihin afala tatasakkarun yudabbiru al amra min alsamai ila al ard summa yaxruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma taxuddun salika alimu alxaybi walsahadati alasisu arrahim allazi axsana kulla shay'in xalaqahu wa bada'a xalqa al insana min tiinin summa jaala naslahu min sulalatin min ma'in mahinin summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuhihi wa jaala lakum alsamha wal absaara wal afidata xalilan ma taskurun yàlla moomu mooy def lépp ci ku ne te kenn wettaliwu ko ca te lu mbir rëy rëy coobareem la cay jëfandikoo te la mu nar ci ab jaamam du ca diisoo kenn te lu waay bari bari ay pexe mënoo def lu ump sa boroom te bu ñu fàtte yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwwatin wala naasir foofa nag ku fa egg doo ittewoo lenn lu dul njéggalul suñu boroom ak yërmandeem moo tax mu ne awala yaalamuuna anna allaha yaalamu maa yusirruuna wa maa yuxlinuun kon ñu war a xam ne ëllëg muy yowmal xiyaamati fii ci àdduna la ñu koy waajale ci jikko yi ak jëf yi ndax kenn ku ne la nga jikkowoo war naa feeñ ci say jëf te foofa ku fa jiital jëf ju yàlla nangu sa njort mën naa rafet ku fi nekke woon safaan ba itam ku yebu ñaanal la ak njéggal waaye kenn tooñu la bis boobee nag mooy yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuslamuun te jikko yii melaw jamono làmbool jullit bu ne war nga koy moytu te mooy di jëf lu naqari yàlla ak di ko wax aka tooñ say nawle te loo wax tey bu subaa nga mën koo weddiwaat mu mel ne jamono tax na li jullit bi moomaloon boppam te mooy ngorom ak diineem bari na ci ñoo xam ne lañu ca yoroon rëcc na leen te bisa ngi ci kanam di ñëw ba ñépp teew fi kanam borom bi subhanahu wa taala wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan te lu fi waay nekke woon fii ci àdduna bu keroogee ñi daa soppi ak dëgg def koy neen bu boobaa danañu wedam li ko waral mooy yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun kenn ku ne say cër ñooy xamle la nga ca jëfoon kon góor-góorlu jot na ci sellal jëf yi tey wan ginnaaw lépp luy nirookub safaan ndax ak ruux buy tàqalikook boroom dafay bette te loo jëful woon batale wees na ca bari na kuy dénkaane ci ay amam balaa faatu amaana du tabeem waaye yaakaaram jeex na fii ci àdduna te mu wóor ko ne li mu yor du ko topp ci bàmmeelam te xamul ñi nar a donn gannaawam lan mooy seeni xalaat kon yow mi wan ginnaaw sa alal te mënoon a dawal lu bari mu jiitu la fa nga jëm nga sàggan ba lu néew jiitu la fa mat ngaa yërëm ndax bi ngay dund nga amub dogal ci alal ji waaye boo faatoo sa kàddu jeex na ca te amul kenn ku la mën a gindi ca lay xew ëllëg yowmal xiyaamati ci diggante jaam bi ak boroomam ndax borom bi képp mooy aalimul xaybi fala yushiru ala xaybihi ahada loolu moo tax kenn ku ne war di xalaat la mu daalante woon ak bindeef yi te ñu xam ne yàlla ab digam du soppiku wa'dallaahi laa yuxlifullaahu wa'dahu walakinna aksara naasi laa ya'lamuun suñu boroom nag moo ñu bind ci coobareem di ñu wërsëgal di jël suñu ruux ci waxtu wa ko soobee di ñu dekkal gannaaw suñu faatu kon yellul ci kenn muy bokkaale ak boroomam ndax kenn mënu koo wuutu ci ak nameelam kooku nag mooy allahu allazi xalaqakum summa rasaqakum summa yuhyikum summa yumiitukum summa yuhyikum hal min surakaikum may yafhalu min saalikum min shay'in subhanahu wa taala amma yusrikuun doomu aadama nag kàttan gu mu mën a amee ak dayo mënu koo génn ci mu nekk mbindeef ndax allahu yabda'ul xalqa summa yuhiduhu summa ilayhi turjaxuun yàlla moomu nag moo yónni ndawam lu mu wóolu ci nun muy muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi
ngir mu gindi ñi gëlëm ñi nekkoon ci ak lëndëm mu génne leen tàbbal leen ci ak leer huwa alladi bahasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nekk royukaay ci képp kuy ab jullit xamle na jotal na jottali na lépp luy tax ab jullit mën a rafetal wàllu diineem te borom bi subhaanahu wa taala nee na ko inna arsalnaaka bilxaqi basiran wa nasiran wala tasal an ashaabil jahim mu wàcce nag ci moom téere bu tedd muy alquranul karim mu wax ko ne wa nassalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra lil muslimin te yàlla nee na man yutihi rasula faqad ataa allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim hafisan moo tax li ñu suñu borom digal mooy topp ci muhammad alayhi salaatu wasalaam roy ko ci jikkoom ak i meloom kon bokk yi yàlla nañu suñu borom jéggal suñuy njuumte te fegal ñu ak doyadi te atte ñu ci yërmandeem bu loolu jàllee ma yëkkati tuuti ay kàddu jëmale ko ci réew mi ndax am réew kat ku ca bokk war caa ami xalaat te ñàkk a bokk ca ñay giiroo koom ma ca réew ma teewu la xam lay xew ca biir réew ma te réew mi di Sénégal nag ñi ko bokk dafa bari te li ñu fi mën a jariñoo bari lool te ñi ciy jëfandiku néew lool am réew nag mënula bari am koom ba noppi la ëpp ca waa réew ma di dund ci ab xiif réew mi nag ku fi nekkul politicien bu ànd ak ñay doxal réew mi walla ngay kilifa diine gu jubóog ñoom ca nañuy doxe loola du tee mu wóor la ne réew mi waroon naa weesu fii mu toll te li mat a bàyyi xel képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi te bu marchandise yokkoo doo ko yëg waruloo bokk ca ñay xalaatal waa réew mi nag fi léegi ñi ngi néewal doole liggéeykat yi di jàppale tappalekat yi liggéeykat yi ñu di leen bunduxataal ñi féetewoo wax lu dul dëgg ak a sàcc alalu askan wi di gën a bari le loolu nag réew mu xew mat naa tiit ndax kiy jàkkaarloo ak nit ñi di leen wax lu ñu gëmul benn yoon lañu koy muñal bu tollantikoo ñu jàppe ko ak yabeel te wax nag lu mu neex neex yow mi koy wax boo ko gëmul yaa weddi sa bopp alal ji ñépp bokk nag bu ko ñenn rekk bëggee jariñoo nañu xam ne ak lu seeni pexe rëy rëy ak lu seeni teraangay àdduna di bari bari baye boo ñuy séentu fitna ju na toll bala ñoo faatu ndax képp ku siif alali jàmbur bu la boroom dabee sa jàmm daldi jeex moo tax suñu borom bi subhaanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma rasaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun ndax alal ju lew ak ju lewul yomb naa xàmmee moo tax képp ku yor alal ju lewul bis bu ñu ko càmbaree saw lay du sori moo tax réew mii dana bari ku fi génn àdduna bàyyi fi lu bari lool ci alal te la cay doon alal ju lew néew lool ndax lu bari ci nit ñi alal ju bari lañu gën a itewoo ci alal ju lew te bari na ku yor lu ne gàññ bu ca defoon la ko war ci diggam ak jaami yàlla yi du yor lu ñuy yéem fii ci Sénégal nag ku fi am mbokk mu bari alal yaa fi ëppub coono ndax kuy sarxe teggi la te weesoogoo nangub sarax ndax bari na ay soxna yu fi seeni borom kër yor alal ju bari te seeni mbokk néew doole lool te ku ci amulum xel faw nga sikk leen te fekk na ñu baree ngi seeg boroomi alal te ab sak rekk la ñuy wéye te ku ci ne amaana yaa ngeeg mbokk muy dund lu metti ci këram te mënoo koo dimbali ndax alal lu mu la jege-jege boo ko moomul sori ko moo gën ci yow kon nag ñi koy sàkku nañu ko teg ci anam gu lew te xam ne bari le ko te saytaane amu ca wàll yombatul te képp ku ko wut ba am ko tamu lew jëf lu yàlla nangu xaj na ca ndax kuy moytu saytaane du foyee mukk alal ju lew moo tax yàlla nee na yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fil ardi halaalan tayyiban wala tattabihu xutuwaati saytaan innahu lakum aduwwun mubin bu loolu jàllee
kilifa diine yi ci réew mi nañu xam ne jàngale diine ak a wattu diine ji mooy seen wareef te ñi leen topp ña ca dëggal seeni pas-pas loolu lañu yaakaar ci yéen kon ngeen war a moytu ñi bëgg a màbbu diine ji wër leen te ngeen xam ne yéen a fi wuutu mag ña daa jàmmaarloog nasaraan bi ngir di bañ ku xajamal seen diine kon dee leen moytu di faral a wéet ak ñi fi wuutu nasaraan boo bile ndax yéen seeni wax ak seeni jëf lenn ci waru la wàcc siraatal mustaqim te ñoom nag seeni wax ak seeni jëf du mas a jaar ca woo yoon kon seeni jataay ak ñoom bu mënula ñàkk itam waru la yàgg te mbooloo war na koy teewe te lu ngeen di séq ak ñoom na ngeen ko biral te bañ koo yalu ndax taalibe gi ñuy tuddoo fi seen kanam ay nax moo ci ëpp te doy na sëkk firnde ci loolu loi bi population bi doon sàkku ci mbirum góor jigéen yi mboolem kilifa gu ci waxoon baa nga bind ca weddi nañu la ca bisub la 5 janvier 2022 mboolem ña daa nax sëriñ si di wane ak njullit akuk taalibe weeru nañu bisub keroog moo tax ñi gàntaloon sëriñ si ba ñépp xam ko bu leen ñépp gàntalee bu mu leen bett te kilifa diine yi ci réew mi lii fi xew am ngeen ci responsabilité bu rëy ndax kilifa bu fekkee dafay jël position dafa war di gaaw di leer ci biir ak ci biti te bañ caa deltu ginnaaw ab sëriñ nag jàngale diine mooy ab cëram kon ragal yàlla ak doyloo ko moo ko war moo tax kilifa diine gu ne war naa xàmmee ñiy tuddoo ay taalibe te dara taxu leen a jóg lu dul seen mbiri bopp am na ci seen biir nag ay jàngkati tubaab te fu ñu romb commerçant bu daanu yóbbaale ko daldi former seenub kuréel teg seeni procès ñu mel nii nag kilifa gu leen jàppe ab taalibe nax nañu la te li leen tax a jóg weesuwul kilifa gu ñu dugganteel daañu jariñoo sa alal jariñoo sa baat jariñoo sa image te sa njaboot duñ ko yëg bu ko defee ña nga bokkal ndono la seeni xel di jaxasoo mbooloo yu mel nii nag te fees dell ci kër kilifa yi te fu ñuy dem dàkk samedi mbaa dimanche te seenub jataay ku bokkul ca ñoom doo ko fekke te am na ca ñoom ñuy signé ay contrat ak waa bitim réew ci turuk ay kilifa te duñu ca xam dara te lépp lu cay ruuse ci seeni poos la jëm kon nag dafa jot ñu arrêté doxalin yu mel nii ndax li mu yàq bari na te na kilifa yi xam ne façon taalibe yooyu ñoo lay dugal ci ab liggéey ba noppi wutal la ab entreprise boole la ak moom te loo leen jox ca kaw ñoom ñu jot seen wàll ca suuf moo tax kilifa war naa amuk ràññee ca ña ñuy tudde ay taalibe ndax am na ci ñoo xam ne la leen andi fi yow ba ñu di la topp weesuwul ku leen téyel seeni pas-pas ba dara bañ caa rëcc ndax koo xam ne xalaatu laa nuyoo loxoy kese te lu mu liggéey yaa cay ëpple kon ndono li nga donn ba tax yaakaar yi ñi lay topp daw wutsi ko waruloo jëf luy waroo ak ndono la te fexe bay xàmmee nit ñi am pas-pas ak ñi bëgg a fés ne duñu benn te kenn warul di jaawale alal ji nit di joxe ci coobareem ak alal ji nit di joxe ci lu dul sagoom jooju alal nag ger la gën a jege jooju alal nag alali ger la gën a jege te bari na fu ñuy joxe addiya fu ñuy joxe alal muure ko baatub addiya te fekk na kàddu ya cay topp moo lay xamal ne alali ger la te bari na kilifa gu ñu yët alal ju bari baye boo mu xam ne ak njëg la te alal ju léwul fu mu jaar am na ñu koy topp te fu ñu ko dabe kilifa gu ca laaloon yaay doon seenub làquwaay te koo xam ne nag sa taxawaay waru la weesu gindi ku gëlëm ba mu jaar ci yoonu njub kon ña jubadi moytul ñu lay taqal ci seeni pexe bokk na ci nag li mën a dimbali kilifa ak diine mooy jéem a sellal sa digg ak sa borom ba fépp fu la nit ñi mën a séentu ci ak mbaax yàlla na fekk nga weesu ko te ngay sàmm sa ngor te doyloo saw ñaq ba doo jàkkaarloo ak kenn jàpp ne moo la war a fajal say soxla
te koo gis nga jàpp ne li nga yor am na ci wàll te ñu xam ne nag suñu borom rek moo man di faj ay soxla te du ca yokkat mukk waaye li mat a xam képp kuy dimbali jaamu yàlla yi doo ko ñàkk mukk ndax yàlla nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin jëf nag bu ko suñu borom nangoo ak payam dafay gaaw moo tax jëf lu baax jëru la naw waaye waree fu koo xeeb jamono bii nu toll nag lu fi waaye yéene ci jëf ko te muy lu baax baye boo mu gaawe ko te mbooleem ku ñuy yaakaar nag ci wàllu diine ji sag jëf lu baax waroo koo waaj ba muy far wecc ak fomm te kilifa gu ne war nay seet fu muy jaar ba mën a sàmm ay kàddoom ndax kat kilifa diine bu kàddoom woyofee ab cëram wàññiku ñii ñuy tudde kilifay àdduna nag te ñuy faloo ko folliku ñoom kàddu gu woyof dafa bokk ca la leen di fal moo tax seeni wax dafay bari lool te seeni jëf néew lool ndax fu ñu toll bu ñu bëggee falu di dige lu ñu dul man moo tax ku ciy dige loo mënul ngir falu boo faloo fàtte ko kon yéen population bi yéen ñiy fale te bari na ci ñoo xam ne ku leen fal ñu fàtte la moo tax teey war na leen te xam ne bari na kuy ñëw di la jox alal te fekk na moomu ko yéen a ci yem da nga caa jotiwul rekk te moom mu gën la koo jege kon bu ca compee jox la dalaa sutum xel walla mu ëpp la ay pexe te koo gis ci ñoom kat bu faloo du bëgg a folliku te li lay xamal ne seenu pal follikoo cay topp ku ci say at bari nga jël retraite ñu dal di lay yërëm nga boole nag di fàttaliku démb ak a yërëm tëlu mu wóor la ne la nga sañoon sañatoo ko te la nga mënoon mënatoo ko kon yéen ndaw ñiy liggéey ci biir administration walla ci biir entreprise yi na ngeen bàyyi xel ne da ngeen mës a jël seen retraite te ku mu fekkul woon nga sellal sa liggéey rëccu ngay dëkke mbaa ngay mere ku la deful dara kon ndaw ñi dee leen xool ci mag ñi leen jiitu te xam ne seenu mucc soreewul moo tax réew mii ñi fi yàlla jox cër te ba ñu juddoo lañu fi fekk cër ba te bu ñuy faatu bàyyi ko fi seeni doom ak seeni sët di ko taxawe képp ku ci xam sa bopp doo fooyee sa cër bay topp ci koo xam ne la mu yor te muy nirub ab cër balaa faatu ñàkk ko réew mi nag askan wi ci biiram da cee bari ñu bari ay gàllankoor te dara yóbbewu leen ko lu weesu parparloo ak a xeebaate ak a jéem a yàqalante te loolu dafa bokk ci jikko yu yàqu yu fees jamono te képp ku ci xuus féngale ay nit ak di leen jaxase mooy doon sab liggéey ñooñu nag ñi ngi ci biir këri diine yi ñi ngi ci diggante politiciens yi te dañuy doon boroomi xel ba noppi yor làmmiñ yu ñaw lool te nanguwuñoo liggéey te li war ñépp war leen kon faw ñuy jëfandikoo seeni xel ci kaw ñi yàlla jox wërsëg ndax suñu boroom ku am lu mu la may am na lu mu la xañ ndax boroom alal yu bari yàlla mën na leen a jox xelum nu ñuy wute alal ba am ko man koo téye waaye li ci jafe dëgg mooy fexe ba looy jëf ci alal ja na yàlla rekk tax ñi nga xam ne ñooy dundal ñiy dunde seeni xel ñooy ñi yor alal te siiwaguñu te bëgg àdduna dégg leen ñooñu xalaatuñoo joxe seeni alal ci ak wéet moo tax ñi bëgg a dunde seeni xel tey muuroo seeni làmmiñ nañu dem liggéey te ku ciy doomi kilifa nga yëg ne bokkatoo ak sa wayjur yoon wu ngeen jaar ndax ñoom sàmm seen ngor moo leen gënal wutiinu alal wu ñaaw kon ndaw ñi bu leen jëkkanteeg jamono fexe leen a jàngi te jaar ci yoonu njub bu boobaa lu la waroon a jafe lu ne mën na laa yomb moo tax ndaw dafa war a moytu di jaxasoo ak ku jubul te yàkkamti àddunaam te nag ñu xam ne jaar-jaar bu rafetee mën naa yokk aw fit bu ñaawee nag boroom ci moytu rekk lay dëkk te jamono jii ku fi juum ba tarxiis ci ab safaan ñu siiwal ko te bu dee góor-góorlu ci ak mbaax baye boo mu seedeloo ko sa boroom ne kenn du ko waxtaane ba di la ca jéem a roy moo tax nun ñuy tuddoo ay jullit ci réew mii nañu fexe bennoo tey dimbalante ci diine ji tey moytu kàmb gi nun noonu islaam yi di ko gasal jullit ñi bu ko defee ñuy laayante biir tey moytu di sànk suñuy waxtu ci werante ak a dàgg sante te yu mel noonu koo ko séqal
lépp lu la naqare woon ca moom dafay gën a yokku te ak wegante dafay daal di jeex ci seen diggante. moo tax ñu jéemoon a xam fiir yi ñu noonu islaam yi di fiir ñu àndandoo nun jullit yi fexe raxal fiir yi moo ëpp solo, ndax coowoo ci sunu biir bu yàggee fitna rekk lay jur. te borom bi subhanahu wa taala nee na wattaqu fitnatan la tusibanna allazina salamu minkum xaassa. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne al fitnatu naimatun laana allahu man ay gazaha. kon nañu ragal fitna ndax ku ko yee dootoo nelaw. wolof nag wuti ak wàllu ci fay ak lakk moom la ñu gën a man ci moytu la koy taal. moo tax war na ci nun ñu gën a farlu bu baax ci yéenente jàmm te kenn ku ne ñu nangul ko la mu gëm te xam ne amaana da caa gis lu ko doy. waxtaan nag moo waroon a nekk ci diggante ñaar ñu bokkul pas-pas te la ca ëpp laaj ak tontu la waroon a doon te weerante bañ caa bokk aku xeebaate, ndax dëgg genn la te bu réeree ñaar di ko wër saa yu feeñee dootul réer. te bari na xeeti coow yoo xam ne société boo ko dégg ña ca gën a fés ñu bari ak jot la ñuy doon. te it fii jamono toll li gën a sonal nit ñi dafa bari ñu ne jàkk seeni bët di xoole te fekk na seeni xol ci nelaw la nekk. waaye képp ku ànd kum xelam te ab xolam nekkul ci ay nelaw kenn waru koo forcer, ndax xolub jàmbur ku ko bëgg a forcer la nga ca bëgg doo ko am. moo tax nag nun jullit ñi soppante ak wóolonte moo xaj suñu diggante. leneen lu ñu ci dugal rekk mu daldi ñuy gàllankoor. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaanan. mu dellu wax ne laa yaxillu lil mumini ay yahjura axaahu fawqa salaasati ayaam. wa qaala alayhi salaatu wasalaam laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. kon suñu yéene nañu koy rafetal ngir mën a sellal suñuy jëf, ndax niyatul mu'min xayrum min amali. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man hamma bi xasanatin falam yaxmalha kutibat lahu xasana. te borom bi subhanahu wa taala nee na man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujsa illa mislaha wa hum la yuslamoon. àdduna nag li ñuy amal njariñ ëllëg yowmal xiyaamati fii la ñu koy fàggoo, waaye ku ci am coono ëllëg itam fii la la toppe. bu loolu jàllee ma dellu si xamlewaat lu tuuti ci doxinu réew mi, ndax ñii ko jiite war nañoo xam ne lu bari ump na leen ci mbedd mi te waa mbedd mi umpule wuñu leen. te léegi ñu bari xam nañu koom-koomu réew mi fu muy bawoo. te lenn lu ne bu ko askan wi doon séddoo at mu ne ñu bari daañu xam la ñuy am. waaye li lay xamal ne réere nañu tolluwaayu askan wi mooy bu ñu déggee ab xiif ci réew mi daldi génne ay milliards di ko séddale te ku ca am ay fan yu néew mu jeex. bu fekkee ne nag milliards yooyu joxuñu ko seeni farandoo, ana lu tere ñu créer ci ay usine ndaw ñi mën cee liggéey yor ci seeni wayjur, walla ñu subventionné marchandise mi ñépp yëg ko. waaye nag réew mi li ko yàq mooy lijjantikat yi ak ñiy lëjal. te foo leen fekk jikko yi la ñuy làmbool, la ñuy wax bokkul ak la ñuy nar. te fu ñu toll di war seeni nawle, di dunde alali riba, di mbubboo diine ji ngir di ko naxe seeni sëriñ. te ku bokk ak ñoom ak bokk bu ngeen waroo aw melo ber nañu la. li ñu gën a bañ nag mooy ku xam seenu doxin te jaxasoo ak ñoom. moo tax képp ku séq ak ñoom kóllëre bu la fekkul nga way te ñor ñu soppi la. jamono nag toll na foo xam ne jëratul kenn di fi bàkkoo ab juddu bu kawe, ndax ñi ko fi daa bàkkoo bari na tey ñu alali àdduna tax ñu nangoo yor jikko yu suufe. moo tax bu ñu doon wër nit te bëgg koo xàmmee ca la maamam jikko woo woon, gis nga bu yombee itam limba du bari. loolu nag li muy tegtale mooy jikko ya ñu daa taamu lu ca bari soppeeku na. moo tax ndaw yi mujj a juddu seen jafe-jafe bi jëkk mooy royukaay, ndax ñu ci bari bi ñuy juddu dafa fekk mu am ñaari crise yu tàmbalee am ci réew mi. te mooy crise bi am ci wàllu kilifteef ak crise bi am ci wàllu royukaay. waaye loolu lépp dafay dellu
ci responsabilité wayjur yi ndax wayjur wu deful la ko war ci njabootam waru la tax nag jenn doom yàccaaral kon fii jamono toll dafa laaj itte ak farlu te laltaaye ko ak njub gu ànd ak muñ ak doylu te koy jëflanteel nga jàng jikkoom te bañ a doyloo aw meloom bu loolu jàllee nag ma yëkkati tuuti ay kàddu yu jëm ci suñu yoon wii di tarixatul muridiya te ki ko taxawal di as Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yoon wi nag mu taxawal ko ci wéetal yàlla ak jaamu boroomam mu jiital yonent bi alayhi salaatu wassalaam def ko muy royukaayam ci diine moo tax sëriñ bi fi mu tegoon tànkam mooy di wéetal boroomam te mësu koo bokkaale ak dara fépp fu mu waxe walla mu jëf diggam ak boroomam fees ca dell waxtu wu ne daana feeñ ci ay mbindam di wax ne antal ilahul ahadullahul qadim assamadu allazi lahu mulkun yadum lasta bi walidin wa ma laka arum wala yumaasiluka sarmadan arim dellu wax ne wajjahtu wajhiya lisil arsil azim wa artaji minhu mafasibi azim mu waxaat ne wasiqtu billahi bilaltifaati wa binnabiyi xatmaha afaati mu jaayante nag ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne baayantu xayral xalqi binniyaati wa xalami bi sukri rabbiyaati muhammadun afdalu man tawallada wa xayru walidin anaaral balada nabiyuna rasuluna faaxal basar wal jinna wal malaka ahtanal basar daldi ne xadamu ahmada ala riqaabi man madaw wa man yaati wa man fii sa saman sëriñ bi ku doyloo woon boroomam la te nangu ko wéetal ne woon dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko rey di ko tagg di ko liggéeyal ba lenn buuratul bëtam lu dul nekk abdullahi wa xadimi rasulihi ci loolu la ma sa nekk yar ci njabootam ak mboolem mag ñi ko fekk si woon te ànd ak moom léegi nag ñi sëtoo ci moom ak ña sëtoo ca mag ña mu àndaloon ñoo fi ne kon ku gëstu ba xam la sëriñ bi daan jàngale ak di ko jëfe moom mag ña mu àndaloon ku xool seeni ndono da nga xàmmee ña leen donn ak ña leen dànd ndax am na ñu melaw jamono soppi ba yorewuñu melaw fa ñu juddoo ñooñu nag fu ñu feeñ fu ne dañu leen di xamle walla ñu umpule leen moo tax nag lii di yoonu murit jot na sëkk ñu delloo ci taxawaayu mag ña jiitu woon ci yoon wi ndax kat mag ñooñee seenu doxin jamono yi gis lu ko niru lu tumuranke la ci yoon wi ndax jikko yu sell ya ñu làmba woon ñu waroon leen a def ay royukaay léegi ñu bari dafa mel ne réere nañu leen loolu moo tax ku fi donn ak cëriñ te yorewoo meloo taalibe bu la topp ngir kóllëre bu yàggee jikkoom soppiku ab taalibe nag bu déggee lu ko naqari ci ab sëriñam di ko jéebaane ka siiwal kon mel na ne ab sëriñ wàcc aw yoon waru ko ndax ab taalibe kat ku ko nar a xañ la muy wut bu yàggee pas-pasam wàññi ko yoon wi nag kenn ku ne boo amee ay xalaat walla ngay gëstukat mbaa nga am tuuti loo fekke ci démb ba noppi fekke tey da nga gis lu la jaaxal lu ñépp waroon a def itte taxaw koo sàggane bokk na ci ay jëmmi nit yu taxaw temm ci mbubboo yoon wi te mboolem la ñuy yëngu sëriñ Tuubaa seexlu na ko ndax fii mu ne xàmmee ci yoonu murit kiy defar ak kiy yàq lu jafe la ndax ki jóg ngir yàq ak defar lay mbubboo kon képp ku nangul sëriñ bi ab cëram walla nga jàpp ne sak ànd ak moom réccuwoo ko boo xalaatee ne am nga njukkal loo war a delloo sëriñ bi bul ko yeexe li ciy dolli ko nag mooy waajur yi nañu gën a farlu ci yar njaboot yi te jàngal leen te boroom kër yi xam ne ku ci bëgg a yilif sa kër bul nangoo daw say wareef ndax bari na ku ñuy tudde kilifa te yilifagul këram ndax kilifa ci kër bu ko ñépp xamee ci ak njub warul a xajoo ak njaboot gu dëng yoon wi nag kilifa yi nañu gëstu liy faral a xew ci biir kër yi ndax imaasu njaboot bu rafetul mën naa ñaawal tolluwaayu kilifa te ñu baree ngi jege lool ay kilifa ba noppi di jaxasoo ak ñi amul kilifa te loolu dafay wàññi ak wegeel fii may jeexale nag mooy fàttali sama bopp tey fàttali képp ku ma bokkal yoon wi ne nañu wóor ne li wàññi ko ci suñuy at bari na te xamuñu lu ñu fi dese
xamuñu fa ñu jëm ëllëg lu ñu fay fekk te kii ñu ne moom la ñu àndal wan nañu fees mën a jaar ba mën a jariñu ci tey ak ëllëg te lépp mu jàngal ñu ko ci wax ak ci jëf te lépp lu mu nekkoon ba noppi daan ko digle bind na ko bàyyi fi moo tax képp kuy tuddoo sëriñ Touba te la ngay jëf sellul boo yëree mbindi sëriñ bi da nga xam ne bokku leen fu ngeen jaar kon nag fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh